أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkk ceen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boo nu defal dimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki ñu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen bokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an ibni mas'udin radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ألا أنبئكم ما العض هي النميمة القالة بين الناس رواه مسلم ابن مسعود yàlla na yàlla dolli ko ngërëm wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne ala unabbi'ukum ndax du ma leen xibaar mal adhu lan mooy adhu hiya an namimatu mooy rambaaj adhu mooy dur wu ñaawa ñaaw moom rambaaj moomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mooy alqaalatu bari la wax bayna naas ci diggante nit ñi xam na ngay bari wax ci diggante nit ñi lu leen di féewale lu lay tax ñuy noonoo kon bokki xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci xamle rambaaj mu ne rambaaj mooy bari wax ci nit ñi seen diggante wax ja ngay wax seen diggante nag mu doon loo xam ne du doon luy defar waaye luy yàq seeni diggante lay doon lu leen lu féewale lay doon kon lépp loo xam ne danga koy wax ci diggante nit ñi te mu doon leen féewale na bàyyi xel loolee day tabbi ci rambaaj tamu moytu ko xadis wax na ne ab rambaajkat du dugg aljana kon nag la nga xam ne day tax du dugg aljana jaam bi war na koo moytu war na koo daw kon nag wax ci diggante nit ñi loo xam ne day tax ñu noonoo ñu féewaloo loolee ak rambaaj la te muy duur wu ñaawa ñaaw kon nag lu mata moytu la yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu ila al-islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh